سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen émission bi di fàttaliku mag ñu baax ñi ci Daaru Rahman TV tey ñu ñëwaat yéen fas yéene waxtaane kenn ci njabootuk sëriñ bu mag bi di sëriñ Ibrahima Mbacke. ñu fas yéene ci ànd kenn ci njabootuk sëriñ Ibrahima gi di sëriñ Cheikh Abdou Mbacke di doomi sëriñ Dame Atta. sëriñ Cheikh Abdou ñu ngi lay siyaare bu baax te di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi lay seetaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell te di leen ndokkeel te di leen ziyaara di jël nuyoo bi nag ak ziyaar yi ak ndokkeel yëpp di ko teg ci loxol njiiti site bi nga xam ne mooy Daaru Rahman TV di leen sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen yitte ak seenu bëgg lu baax tax ñu amal émission bi nga xam ne mooy émission wu fàttaliku mag ñi. ñuy rafetlu bu baax taxawaay yooyu ak yi ni mel ndax lu am solo la ndax mag ñi ñooy suñu patrimoine ñooy suñu ay delluwaay te it ñooy suñu lépp ndax ndimbalul yàlla lañ ci am ba yàlla defal ñu tawfeex yi nu am mag ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom doyoon na ci mën a àtte jamono yàlla defal ñu tawfeex nag nu am ci mbooloo mu bare ñoo xam ne mënee su leen a lim te ku ci ne ci ñoom mu doy sëkk ci sa histoire sa liggéey say melokaan mu doy sëkk référence pour àdduna yëpp. kon taxaw gi ngeen taxawal lu mel ni ngir di ci fàttaliku mag ñi di leen jàngat di leen sukkandikoo loolu àdduna yëpp ngeen ko defal te jamono soxla na ko lool ndax jamono ji coow li bari na jaxasoo bi metti na communication xaw naa dominer ja àdduna si. waaye lu mel ni ki lii lu ci tumuranke la kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant te di leen ci encouragé bu baax. jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou ñu ngi lay fay ab nuyoo ñu bëggoon a xam na kan mooy sëriñ Ibrahima Mbacke ci ay waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen sëriñ Ibrahima Mbacke fan la gënee àdduna ak kañ la gënee àdduna. waaw yéen a ngi fii kon kër Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadimu Rasul ñu toll ci weer wuñ koy waajalale bisam ngeen jël émission bi jagleel ko ngir bëgg a xam moom mooy kan. fan la bokk fan la cosaanoo ak xëy na lan mooy ak dundam kon ñu tàmbulee ci rek wax leen ne Cheikh Ibrahima Mbacke doomi Cheikh Ahmadul Khadim la Serigne Touba mi ñu xam bokk ci doomam yi nga xam ne ñoo nekk ci digg bi buñ koy wax moom ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ci waa kër sëñ bi ñu xam Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Lamine Cheikh Mouhamadul Bachir sëriñ Abdullahi ñooñu ñooy ñi ko ci mag mu topp ci sëriñ Abdullahi borom dër bi yàlla dogal itam bi sëriñ bi tukkee tukki bi ba dellu si ba dem gànnaar ci la fa jële way juram wu jigéen ci loo xam ne sëriñ bi moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu denc lu bokk ci moom fekk boobu ma nga ca gànnaar te ku ne xam na ne sëriñ bi wax na ne tukkib géej gi ak bu gànnaar wuute na ndax géej gi da doon liggéey gànnaar rek dafa doon fayeeku ci bu ñu xoolee itam xam nañ ne ci lu baree bari ci yoonu murit sëriñ bi gànnaar la ko jëlee bokk na ci wérdu maaxus bi nga xam ne mooy wérdu yoonu murit tey waaye soxna Fatima mii kon ci pay yi nga xam ne nii yàlla fayee na ko sëriñ bi mën nañ ko boole ca loola ndax sëriñ bi mu koy jël dafa wax ne yonent bi moo ko digal wax ko ne ko damaa bëgg nga denc loo xam ne ci man lay bokk ngir dëgërale ko seen wëllëre bi mu ko digalee sëriñ bi def ci yitte wax ci kilifa gu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Fadil xamal ko ne ko yonent bi daf ko digal mu denc lu bokk ci moom laaj ko ne ko daf ko bëgg mu won ko kum ko wóor ne ak càllalaam dogul ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kilifa googu xamal ko ne moom shérif la, jox ko ab silsilaam muy lu leer nañ, xamal ko ne ci yonent bi la bokk, te sax li ko liyee ak yonent bi leer na waaye guddul. gaaral ko ne ko am na ay doom yu jigéen yoo xam ne man la sëñ bi bëgg mën na caa amee. waaye bi mu ko gaaralee ña nga xam ne ñoom la jural boppam, sëriñ bi xamal ko ne du kenn ni ci ñii la ma yonent bi tegtal. yamul ci loolu, xelam dem ci doomi rakkam yoo xam ne rakkam ju génn àdduna ku mbokkal lépp jum yore moom muy soxna Fatima moomu ak mbokkam. bi xelam demee ci ñoom mu gaaral ko sëñ bi, sëriñ bi xamal ko ne kooku la ko yonent bi tegtal. xamal ko ne kooku sax di Fatima moomu ci ñaari càllalaam yëpp ay surafaaw lañ. sëriñ bi laaj ko kon lan mooy tax lam ci bëgg mën a yéwén, mu wax ko la nga xam ne mooy seeni aada, ci aada ju rafet ju diine nangu ak ci diine tëral ci lu mel noonu ku ko bëgg a yéwénal foo ciy jaar. sëriñ bi wàccoonte ak loola lépp nga xam ne moom lañ ko ci santoon sase ko ci ngir mën a mottali yéeneem ci ndigalul sallallahu alayhi wa sallam. kon way juróom bu jigéen soxna Fatima Suxra lañ ko daan wax. sëriñ bi gànnaar la ko jële bi mu ko jëlee gànnaar it nekk fa ak moom bay ñibbisi ci réew mi, indaale ko Ceyeen Jolof. bi mu ko indee Ceyeen Jolof it nekk fa ak moom ba war a dem Njaareem. bi mu waree dem Njaareem bay ñëw jaar si Daaru Alimul Xabiir, ci la fa bàyyi njaboot gi mu nekkaloon Ceyeen ñëpp dem sanc ji Njaareem. bi mu ñëwee nag ba Daaru Alimul Xabiir, bi leen fa sëriñ bi bàyyee ci la fa Cheikh Ibrahima Mbacke gane àdduna. kon daal ci wàllu càllalaam ngeen laaj, te loolu mooy càllale gi ci ëpp tënk. bari na nag ay xar baax ak ay yëf yu bari yu ci xew, waaye ci tënk daal kooku mooy Cheikh Ibrahima. way juram soxna Fatima la tudd. du woon itam menn Fatima, ndax Fatima mu mag ak mu ndaw la woon. Fatima mu mag mooy way juru Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Fatima mu ndaw mooy way juru Cheikh Ibrahima. amoon na itam ku ñuy wax soxna Hagiya, moom mooy way juru soxna Aminta. kooku nag foofa la ko sëñ bi bàyyi moom ca gànnaar. soxna Aminta it foofa la feeña gànnaar. waaye Cheikh Ibrahima daal soxna Fatimatu Suxra la tudd, bokk ci giirub dawal hajj, di ay shérif di ñu xam foofu ci gànnaar. ci la Cheikh Ibrahima gane àdduna. waaw kañ la gane àdduna mooy ni ñu ko waxee bi sëriñ bi ñibbisee dem Ceyeen Jolof ba jóge Ceyeen di dem Njaareem 1912. bi mu ñëwee ba tollu ndaam di fukki fan ak juróom ci weeru muharram dafa sëriñ bi ñëw fanaan Daaru Alim te li histoire nett di bàyyi fa njaboot ga xëy dem moom continuer dem Njaareem sanc ji Njaareem. ba mu demee nag bàyyi leen fa ci muharram weeru safar wa ca tege te ca ñaareelu fan ba lañ ne ci la fa Cheikh Ibrahima ganee àdduna. di ki njëkk a ganee àdduna Daaru Alimul Xabiir ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu xam. moom Cheikh Ibrahima Mbacke la, ndax bi fa sëriñ bi bàyyee njaboot ginnaaw bu mu jógee ca yéen dañ ko waxee matul weer ci la fa ganee àdduna, dëppoo weeru safar bi nga xam ne sëriñ bi wax na ne booleem lu mu am la ko ci gënal ci weeru safar la ko am. kon Daaru Alimul Xabiir la ganee àdduna di ndaam. yàlla dogal na itam ci date bii ñu leen wax muy weeru safar dombeeg 1912 boobu yi nga xam ne ci la sëriñ bi di dem Njaareem tey wax ne raamu masiri ila Jurbel la daal assasine dawa ayano sirra ma fi sayri ma raamu ci date boobu ci barab boobu la Cheikh Ibrahima gane àdduna. du bëggoon nañu xam itam sëriñ Ibrahima fan la jàngee ak ñan ñoo ko jàngal. waaw comme niñ ko waxee bu fa sëriñ Ibrahima gane àdduna sëñ Ndaam yónnee na ci sëñ bi yëgal ko sëriñ bi joxe ndigalul nañ ko tudde Seydina Ibrahima Xalilullah santaane itam la war ci yewinal bis ba ñu def ko. bi yàlla dogalee itam sëñ Ndaam jëfe ndigal loolu bañ fa nekkee ab diir sëriñ bi sanc na Njaareem ba dal jël lu njaboot gi nekkoon Daaru Alim indi leen Njaareem nekk fa ak ñoom. kon soxna Fatima ak Cheikh Ibrahima ak ñenn ci njaboot ga fa sëriñ bi bàyyoon fekk nañ ko Njaareem bañ fa nekkee nag ab diir ba toll ci war a dal jàng xëy na ci juróom benn at wala juróom-ñaari at yi nga xam ne ci lañ baaxoo di dalal jàng biñ ci tollee sëriñ bi woo na sëñ Abdourahmane mu ñëw sëriñ bi dalalal ko boppam dalal ko jàng boole ko ak sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne moom ab liggéeyam ci sëriñ bi mi ngi ko féetale woon di ko jàngalal njaboot gi te muy ñi nga xam ne ay doomam lañ ak ñi nga xam ne ay waa këram lañ
te yàlla dogal bi ñuy ñëw ci moom wattu wuñ wala mokkalaguñ sëriñ bi ñoom la ko daan jox mu di leen jàngal ak ay rakkam yi ko ku mel ni sëñ Massamba ak ñi nga xam ne yeggaleeguñu woon sëñ Daam Abdourahmane moo leen yeggaleel. kon sëñ Daam Abdourahmane moomu la ko sëriñ bi jox jàngal loo ko alxuraan mu indiwaat ko daaru alimul xabir jàngal ko alxuraan ci njàngum alxuraan moom itam am na ci tawféex ju rëy ndax yàlla defal na tawféex Cheikh Ibrahim wax nañ ne ci diirum ñetti at ci la dal jàng ci ba mokkal bind ci kaamil fekk sëriñ bi njaareem yoti ko ci diirum ñetti at muy lu yéeme di lu xar baaxee itam bi mu jàngee ba mokkal ba beqi ba bind kaamil sëñ Daam ànd ak moom jël kaamil bi yot ko sëriñ bi ca njaareem ñu ko yotee sëriñ bi bëgg ca lool sëñ Abdourahmane itam seereel ko ak njàmbaar ak jom def ci njàng bi sant ci lool Cheikh Ibrahim ci kanamu sëriñ bi xamal ko ne daf ko yombalal ndax jàngal na ko ba mu mokkal te mësuñoo béejoo kenn ci ñoom ñaar mësula merloo moroomam sëriñ bi bëgg ca loola lool niñ ko waxee ci kaamilam bu njëkk sëriñ bi téye na ko fa ab diir njaareem soo ko woowaat sëñ Daam mu ñëw mu boolewaat kook moom boolewaat leen kóllëre googu mu leen boole moo sabab sëñ Cheikh Ibrahim njaboot gi mu njëkk am ki ci mag muy sëñ Daam mii nga xam ne moo ko fi nekkal ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko sëñ Daam Abdourahmane loolu la ko tuddee waaye loola tax na itam bi mu tollee ci war a jàng xam-xam sëriñ bi boolewaat leen jox ko limub ay téere ne ko téere sàngam ak sàngam ak sàngam demal nga tàmbaleel ko njàngum xam-xamam ba tax na am tàmbali njàngum xam-xamam itam sëñ Daam Abdourahmane moo ko defal bi mu ko defalee ba noppi itam Cheikh Ibrahim wéy na jàng xam-xam ci sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Modou Lamine Diop Dagana jàngal na ko xam-xam wax nañu itam sëñ Modou Dem moo woon ci njaareem jot na koo jàngal waaye itam yàlla dogal bi muy jàng di wër ci réew mi di jàng ba ginnaaw sëriñ bi mu fi jógee nga xam ne bi mu fi jógee ci fukki at ak juróom lay toll Cheikh Ibrahim génn na dem gànnaar ci ay bokkam nemmiku leen waaye gëstu na fa itam jàng fa ci xam-xam lu baree bari ba mujj di ku géeju ci fànni xam-xam yi am njëriñ yépp ba aayoon lool xarala ràññeeku ci langue arabe ak xam-xam yi nga xam ne am na njëriñ yépp daan bind yu rafet daan way ci arab lu rafet a rafet lu kawe lu yéeme lu bari njëriñ kon ci wàllu xam-xamam ci liñ ci jot a xam foofu mooy ay jaar-jaaram ci njàngum xam-xamam. jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou leeral yi am na solo lool kon ginnaaw bu sëriñ Ibrahima Mbacke jaaree fépp fu doomi soxna di jaar ba pare bëggoon nañoo xam itam ay réalisation yi nga xam ne sëriñ Ibrahima Mbacke réalisé na ko. waaw ci ni nga ko xamee moom ak dundam guddut lool ndax buñ ko mënee tënk ci diirub ak dundam lépp 42 ans la fi nekk ci àdduna. xëy na buñ ci génnee lim ci jàng ak bay noppi ci am njàng di man dara la cay desit mën naa am du bari waaye nag jot naa dox jot naa ràññeeku lool ci ay liggéeyam nag sañcoon na ay daara amoon na daara ju tudd daaru xaddim fii ci soowu dëkk bi di fa jàngale di fa yar di fa tarbiya waaye di fa liggéey itam liggéey surtout bu jëm ci appuyé wala jàpp ci liggéey yi nga xam ne mooy naal yi fi sëñ Touba bàyyi woon li ci gënoon a fees mooy jumaay Touba ji diirub li fi Cheikh Mouhamadou Moussa di nekk daana liggéey at mu ne mu sasoo di ci wut lu mu jàpp ci liggéey bi waaye itam diirub li fi Cheikh Mouhamadou Fadil di nekk ràññiku woon na lool ci liggéey bi ba bi jumaa ji sotti wala boog ba bi jumaa ji sori lool wala diirub li mu fiy nekk at mu ne lu mu masaane liggéey du xam sax nu mu toll directement noonu la koy jëlee indi ko ci liggéey bi waaye itam doon na liggéeyal sëriñ bi ci mbindeef yi ci nit ñi ci ñaari anam mooy jàngale ku bari woon xam-xam la waaye xam-xam boobu mu amoon yàlla def na doon na ko sotti ci nit ñi ndax sëriñ bi itam dañ xam ne ab liggéeyam li ci ëpp ci nit ñi la jëm mooy defar nit ñi kon loola doon na ci sëñ Tuubaa mooy daana yar bu wér yarub taalibe gu mat sëkk ndax ku amoonu taalibe la waaye itam doon na jàngale bu baax ci ñi nga xam ne yéwén nañ ci ay loxoom mu teg leen fi barab di leen yar di leen jàngal di leen liggéeyloo di leen tàggat ci manal seen bopp waaye itam ñi nga xam ne yéwénuñ ci loxoom muy dox ku daan tukki la di dem ci dëkk yi
di dem ci dëkki taax yi di dem ci dëkki kaw yi fa gën a sori ci réew mi ak sax bitim réew daana fa dem waaye lépp ci jàllale message bu sëriñ bi jàllale message bu sëriñ bi ci xamal leen kan mooy sëñ Touba xamle yàlla xamle yonent bi xamle alxuraan ci xam-xam boobu ko yàlla mayoon waaye itam daan dimbali nit ñi ci di leen xett di ci baatinam yàlla def na mu doonoon ku bari baatin koo xam ne baatinam beggandi woon na lool ci moom ba lépp lu mu mas a dox ba yem ci léeg-léeg sax daal di ñëw fi bara fekk fa ay jafe-jafe ne leen lii moo ma fi indi ngir saafara si ko te bu ñëwee daal di koy saafara fi saasi waaye yii daal fu mu mas a fekk ak lëndëm ci ñàkk xam wala ay jaaxle wala ay wéradi wala ak ñàkk wala aw maral yàlla defaloon na ko tawfeex bala faa jóge su fekkee lam diggaale ak ñooñu wala la leen war seen digg ak moom def nañ ko loola moom bala faa jóge mu saafara kon ab liggéeyam ci gindi nit ñi di leen teg ci siraatal mustaqim di leen jàngal leen xamal kan mooy sëriñ bi bari waa na lool ci jamono ku dugg ci yoonu murit tàbbi ci te moom Cheikh Ibrahim moo tax ndax benn mu ñëw nga gis melokaanam xemmeem ko xam ne kii nitu yàlla la nga nangoo ànd ak moom wala mu def kéemaan gu rëy ci sa kanam gu ëpp sa bopp nga xam ne lii mayu yàlla suñ borom la nga nangu caa ànd ak moom wala mu jàngal la waar la teg la ci yoon won la xam-xam bu wér boo xam da ngay xam ne lii du ay caaxaan ndax foofu booba réew mi ci yooyu la séddalikoo am na ñoo xam ne xam-xam leen yitteel am na ñoo xam ne alal am na ñoo xam ne ku nekk ak lay sa yitte waaye lu ci ne kum ci mas a jànkoonteel wan na la ca loo xam ne yéem na la ba nga xam ne loola mooy sag sóobu ci yoon wi fas yéene ànd ak moom ci liggéey kon ab liggéeyam daal mën nañoo tënk ne ci mbindeef yi la woon waaye ci di leen xettali ak di leen taxawu la woon. jërëjëf Serigne Cheikh Abdou leeral yi am na solo lool macha allah léegi itam bëggoon nañoo xam itam ay relation yi Serigne Ibrahima Mbacke ndax Serigne Ibrahima ku ko xam-xam ne ku jaxasoo woon ak yoonu murid wi yëpp la waaye ku jaxasoo woon ak adduna bi itam la. waaw ni nga ko xamee relation yi mi ngi tàmbalee ci ñi mu bokkal Serigne bi amoon na ci relation yi rafet ndax yi bokkoon na ci ay jikkoom ginnaaw xam-xam bu bari bi ak yar bi ak taalibe gi Cheikh Ibrahim ku lewet la woon ku lewet la woon ku xay la woon itam ku civilisé ku neex a jaxasoon waaye itam ku bari woon njëriñ la ci zahir ndax ak tabam moom daañ ko misaal ci tabuk sëriñ bi ne nuru na ko ba yegg ci lool am na waykat bu ko wax di wax ne tabeem nga mel ni bàyyi ba day wisaare amu ci xejj ak seen ku ak si maare kon nit bu bindoo noonu day neex a jaxasoon loolu nag tax na ba sama borom dogal na ni yàlla dimbale woon na ku bari woon ay relation waaye relation yi mi ngi déparé woon ci ñi mu bokkal Serigne Touba mooy ñi ko ci mag ak ñi nga xam ne moo leen ci féete ak mag amoon na ak ñoom ay relation yu baax a baax yu bien yoo xam ne moom tubaarkàlla ñu ko doyloo woon lañ ñu amoon ci moom kóolute ak ko cofeel lañ woon ni nga xamee ne ñoom ñëpp noonu la leen yàlla binde ku ci ne sa morom daanaka da nga koy def ni sa bopp wala mu xaw laa gënal sa bopp ngay xool jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek ci moom loolu moom yàlla dimbale woon na ko ci ba mu ñuy wax diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha li waroon ci seen diggante def na ko mooy def ko kilifa di ko nemmeeku di ko toppatoo di liggéey di ko jox ànd ak moom ci lépp lu mu sumb mu ànd ko moom ku mel Cheikh Mouhamadou Fadil benn lañ woon Cheikh Fallilou ku ko bëggoon la te doyloo ko ku ko bëggoon la te doyloo ko te fonk ko lool amoon nañu relation yu baax a baax moom itam bi nga xamee ne tukki na tukkeem bi mu wax ne sëriñ bi moo ko digaloon te def ko ci mujjug dundam te wax ne sëriñ bi da ko ci doon mottaliloo li mu ati tukkib géej gi bi mu ñibbisee Cheikh Mamadou Fadil yónni na sëñ Mor Roqaye bu sëy ci moom ne ko dama bëgg nga dem siyaare li ma ko wax ne képp ku siyaare ji wutoon sëriñ bi mu ñibbisee na nga dem siyaare Cheikh Ibrahim ndax moom moo tudd ji woon tukki ba wax nañ ne itam am na bis Cheikh Mamadou Fadil Cheikh Mamadou Bachir sëñ Abdoulahi daje Mbàkke ca këram ñëw seet seen doog nee na yendu fa ba ngoon mu am mbégte lool ba biñ demee mu wax ñam nekkaloon ne leen bis bii rek doyoon na ma ci àdduna bis bii képp doyoon na ma sëkk ci àdduna daana wax ne itam Cheikh Mamadou Fadil du ma bokk ci rakk yi muy dimbali ci zahir ndax li ma séq ak moom mooy lu ma am jox ko lu ma xam wax ko ndax mag bu la matee mag ba ci bàyyi nga koy xool te fi mu ma war a féete yëpp féete na ma fa kon moom relation yi foofu la tàmbalee woon waaye itam ay relation ci ñi nga xam ne ay mbokki sëriñ bi lañu woon ci gànnaar muy naari gànnaar yi di ay mbokkam doon ay taalibey sëriñ bi am na ci ñoo xam ne ay cheikh lañu woon am ci ñoo xam ne ay nit yàlla yu bari xam-xam lañu woon rek daan seq ak sëñ bi ci wàllu xam-xam
ñoom itam amoon na ak ñoom relation yu baax ba am na way yu bare bare yoo xam ne ñoom ñoo ko way jëmale ko Cheikh Ibrahim waaye itam seexi sëñ Tuubaa yi itam ku ci bari woon ab jaxasoo la jaxasoo yu xóot yu yéeme sax yoo xam ne nii tubaarkàlla ba tax na daal jikkoom yooyu mu amee woon mayoon na ko mu am ay relation yu baax yoo xam ne ci biir yoon wi la ak ñu dul ci yoonu murit kon ku amoon ay relation yu baax la sëñ Daam mi nett li na ma ne sëñ Abdoulahi mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp ndax seeni way jur ñoo bokk jógee gànnaar sëñ Ibra topp ci moom nga xam ne daanaka seenug dund boo koy seet soreewul sëñ Abdoulahi sëñ Daam wax na ma amul benn bis bu mu daan nekk Mbàkke sëñ Ibra ne fa te du day ñëw Mbàkke day ñëw seeti Cheikh Ibrahim donte moo ko féete ak Mbàkke nee na du benn bis nag boo xam ne sëñ Abdou daawul jóge Daaru Rahmaan ñëw Mbàkke kër Cheikh Ibrahim chaque ngoon daana fa ñëw te bu ko defee tey da koy def bu subaa def ko bu ëllëgee sëriñ bi itam wax na ma ne sëñ Basiru wax na ko ne Cheikh Ibrahim bu ma mosaan a tukki ba dajeeg moom fenn wala ñu wooñu fi barab ci moom laay sukkandiku moom laay bàyyee sama bopp moom mooy bijjanti di ma orienté di ma teg ci aw yoon ba tukki bay jeex wala ba ñuy tàqali ko mu may tegaat ci yoon rek waaye du ma doon ci sama bopp dara loolu nag ak bëggante ak cofeel ak doylonte moo ko waral ndax boo koy seet sëñ Abdou juróomi at la ko mage waaye ku mel ni Cheikh Mamadou Bachir mage na ko lu bare kon nag seeni relation daal wax dëgg yàlla lu rafetoon la lu xam ne daal yàlla dogal na borom jikko yu rafet yëpp te am cër ci yàlla suñu gisee dañuy mel ni mburookum soow ndax fekk na ku ne ñu préparé la ci boo gisee sa morom rek def ko ni sa bopp kon yàlla dimbali woon na ko ci fànn. jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bëggoon nañu itam nga ñëwal ñu ci jikkoy sëriñ Ibrahima Mbacke. lan la ci ndaw ñi mën a jàngate ngir mën cee jariñ. kon loolu mooy li ma wax rek jikko yi bokk na ci li yàlla sunu borom tàggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di maamam yàlla mayoon na ko te muy lu ràññeeku woon ci moom mooy fii sunu borom di wax ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fasal xalisal xalbi lan fallu min xawlik ku lewet la woon ci ak wet mooy ñemeloo woon na ñépp boppam ku disponible la woon itam ab jaxasoom xàmmeewu ci woon borom daraja ak ku néew doole ak ku amul daraja waaye ku bari woon njariñ la itam njariñ yi itam fànn yi ma la wax moo ci gënoon a fës mooy dimbalee lu mu masaana am ci àdduna da koy joxe daan wax ne àdduna du ma fi bàyyi dara lu ñu yéem diggante dajale nit ñi maanaam waykat bi wax na ko du tëj këram deesu ko rang day gaare ku ñëw nuyoo mu faj sa aajo ñaare kon da ku daan lal la xadara yi ñuy wax ci yoonu murit ci ñi ko njëkk a def la lal mbokk yi taalibe yi ñëpp ñëw toog mu joxe ay dépense ne dem leen toggi ku gën a neexale togg dama lay fay ñu dem toggi indi mu xool ña ca dàqale mu ñëpp mu neexal leen jox nit ñi ñu xéewlu ci ñam ya gën a baax waykat booy na ko maam Thierno Ibra foo yendu afra laajal ma baara may santu mbër ma jamono yooya lekk gu baax bu neex jafe na waaye moom ya gën a baax la daan berndeele nit ñi waxtu wu nekk lal kon nit ñi teew mu leen di jox ñuy xéewlu di leen waar ci yàlla di leen xamal kan mooy sëñ Touba bu ñuy dem mu yëkkati ay dépense jox leen ñu yóbbu seen kër te buñ ko joxee seen kër dépensé ba pare bu ñu xëysee ci moom la ñuy xëy siwaat te loolu mosu cee xàmmee ku jébbalu ci moom ak ab ku nekkut ci yoon wi wala ku jébbalu feneen loolu yàlla dimbali woon na ko ci bokk na ci ay jikkoom nga xam ne daal jikko yi gën a rafet kon ci matal kóllëre ak bëgg sëñ Touba ak nangoo am kilifa ak woyof ak sàmm ba nga xam ne woyof ga ak disponibilité ba yépp du tee fu mu nekk doon fa défenseuru l'islam doon fa avocat diine ji doon fa gendarme bu l'islam doon fa gendarme bu yoonu murit loolu it yàlla dimbali woon na ko ci waaye ci biir jikko yi itam mu boole ci woon fulla ju mat sëkk ju matale yoo xam ne lépp luy nuru ay caaxaan wala ak doyadi wala ak matadi waxuma la moom xalaat ko def waaye kenn du ko defee ci ak wetam fu mu nekk rek dana ko aar ci yooyu ba lu mel noonu du fa mën a jib kon loolu la woykat bi wax na ko ci ak tabeem kon ak woyefam
nangoo am kilifaam waaye yéwén ci darajaam ak xam-xam waaye yéwén itam ci baatin ndax Cheikh Ibra ku ko wax ku ko mas a xam ba fi mu ne nii ay nit danañ ñëw di ay magi jëm mu laajte ak njabootam ba egsi ci kër gi wax jataay buñ mas a am ak moom wax kéemaan yu mu fa def amul fu mu mas a teew daanaka tëddu kéemaan gu rëy feeñ na fa ci lu mu fa wone ci baatinam ndax yàlla jàpp ndaloon na ko waaye lépp ci luy jariñ nit ñi lay doon ak lu leen di dimbali lu leen di tax a doon ay taalibe lu leen di tax a doon ay jullit lu leen di gindi seen wàllu diine faj ay tawat dindi ak ràgg dàq maral akuk tumuranke akuk jaaxle yooyu yii daal mën nañ koo tënk ak ay jikkoom ak ay melokaanam waaw te bëgg Sëñ Tuubaa loolu itam ci lu ñu ràññee woon la ci moom. nuñ ko waxee rek liñ ci mën a jàngate bari na bokk na ca yooye mooy ak way ci lépp loo toll nga def ci yitte ak pasteef ba def ca la nga ca war a def lépp. wax nañ leen ne ab njàngum alxuraanam ci diirub ñetti at la jàng alxuraan mokkal ko bind ci kaamil loolu sax xaw nañoo mën a jàpp ne mi ngi am nga waaye kéemaan la ca yooyu jamono waaye loola ak way rek lañ ciy jàng nit ki lum toll te am ndigalul nekk ca da ca yitteem jëpp jëm bu mu ca jéem a boole leneen su ca noppee yàlla ca leen la war a def mu def ko kon loolu am jàngat la ci lañ lay def loo te muy li nga war a def bu ko booleeg leneen na nga ca way deng te sax ca bi ci des mooy nangoo am kilifa boo nangoo topp say kilifa te yàlla dimbalee la nga am kilifa yu mat kilifa li war ci yow ci baaxal la defar la ba ngay defare dina jàppandi lool ndax nit ki xëy na mën naa bañ a mën a defar boppam waaye su nangoo bàyyee boppam ña ko yàlla booleel lañ ko sant mu nangu caa topp rek du réeral te loolu sëriñ bi jàngale woon na ko santaane woon na ko waxoon na ne lu mu mën a xew na ngeen fexe am kilifa daal di koy misaal ci ki am kilifa mooy gàtt bi nga xam ne dañ ko jébbal sardi bi mu war koo sàmm war a fexe ba mu lekk naan te kenn du ruur te kenn du ko lor nee na taalibe bi nangoo am kilifa mooy ka nekk ca loxol sardi ba yem fa mu ko yemale mu yem fa nee na bi nanguwut am kilifa nag mooy ki jébbal sardi bi mu bàyyi fa sardi ba dem di wutal boppam xur bu gën a naat wala barab bu gën a bari ndox nee na su demee ba bëti sardi bi noppee tegu ci moom mën naa dajeeg foofa loo xam ne loola da koy ëpp doole te du gis lu dox seen diggante te loola luñ sàmmut ni moom te loola ëpp ko doole te du gis lu dox seen diggante kon ba tey nangoo am kilifa mën nañ koo jànge ci ay jikkoom nit ki nga xam ne nag lam toll way na ci nangu naa am kilifa fañ ko jëmale mu jëm fa su ko yàlla dimbalee mu am kilifa gu mat kilifa dana defaru su defaree ba pare nag nit ki xas defaru lépp lu mu laal rek loola day defaru waaye itam boo amee kilifa ba mu def ci yow li mu war a def ba pare moo lay may jikko yu baax yépp nag mooy tab gi nga doon dégg ci moom mooy woyof gi ngay dégg ci moom mooy xam-xam bu bari bi mooy nangu gee sàmm jaamu yàlla ba yàlla may ko wilaaya ak baatin bu baree bari boo xam ne lu mu mas a bëgg a def ci nguurug yàlla suñ borom gi rek suñ borom may na ko kattan gu mu ko mën a defee te nam ko bëggee la koy amee te loola dafa nekkoon daanaka tabi'am dafa naturaloon ci moom ba nga xam ne boo koy seet du woon lu ko féete biir waaye bitti la ko féete ndax néewaana mu teew ci ab jataay te lu mel noonu feeñu fa kon daal royukaay la boo xam ne ku mat a roy la te dundam yëpp itam wax dëgg yàlla dund gu ama am njëriñ la. jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou ñu ngi lay bàyyi nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan. waaw jërëjëf ñu ngi tàggatoo ci di leen sant rek di leen gërëm di wax ni rek alhamdulilah ñu ngi ci fan yi nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kori wi ren ji mu war a tombeeg le 9 juin. muy bis boo xam ne dañ koo jàpp ci bis bi mu fi jógee woon def tukki boobu mu wax ne sëriñ bi moo ko santoon wax ne gis ne sëriñ bi ñetti yoon mu sant ko ne ko bu ñu waree na nga ma demal jaaral fépp fu ma jaaroon ci tukki bi mottulil ma at yi ndax juróom-ñetti at laa diggee woon ak yàlla sama borom te mooy ati Chouaïb boobu Moussa te juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la sëriñ bi def loolu ku ne xam na ko lu yaatu la mat na sa ki aw waxtaan
waaye kon bis boobu nga xam ne ci la fi jóge woon dem nag te sëriñ bi santoon ko ne ko bul paas ci xaalisub keneen ku dul yow wax ko ne li feek ba ngay dellu si yaay man maay yow bis boobu ñu ngi koy waajal di ko ci fàttaliku xam naa ren dina am ak wuute ak niñ ko daan defee waaye luñ ca daan def lu dul dajaloo bi woo nit ñi rek dañ koy def insha allahu taala te muy jàng alquran jagleel ko ndax sëñ Tuubaa léppam alquran la moom Cheikh Ibrahim it am na tawféex ci alquran ndax nettali nañ ne mas naa seeti maam Thierno Birahim bi mu ko ganejee ba ñuy tàggatoo mu xamal ko ne mbaa fonk nga alquran Cheikh Ibrahim ne ko waaw mu ne ko na nga ko gën a fonk bu baax ndax yéen alquran moo tax ngeen am yéen waa kër sëñ Tuubaa ne ko li waral loolu mooy moom maam Thierno Birahim sëriñ bi dafa tolloon ci xaal boo xam ne dafa décidé woon ne du ma denc ay waa kër du ma am doom te sëñ bi mas naa toll ci xaal boobu maam Thierno nee na sañu ma ko caa jéem a génne waaye loolu du woon la ma gënal waaye bi sëriñ bi sant ma ne ma naa ko bindal ab kaamil ma bind kaamil bi ba mu sotti ma jébbal ko sëriñ bi ma ko jébbalee sëriñ bi xool ko békkee lool ne ma sa boroom nee na nangu na liggéey bi léegi lépp loo ko ci ñaan dina ko nangu maam Thierno nee na ma fas ca loola ca loola ma sëriñ bi wax nee na mu fas ci sëriñ bi am ay waa kër ak ay doom nee na sëriñ bi xamal ma ne lii nga ci fas sa boroom nangu na ko nangu na waa kër yi waaye doom yi moom du ci bokk nee na ma ne alhamdulilah kon sëriñ bi daal di nangoo jël ay dëkkaale bi loolu amee itam jamonoy dox nee na ba sëriñ bi binduloo waat ma ab kaamil ma bindaat ko jox ko mu xool ko mu mel nam ko bëggee mu sant ca gërëm ca ne ma sa boroom nangu na liggéey bi loo bëgg mën nga ko cee fas nee na ma fas ca liggéey boobee ma mujj liggéey nag sëriñ bi am ay waa kër muy ay doom nee na sëriñ bi xamal ma ne yàlla nangu na ko ne ko kon yéen seenu sababu ci alxuraan la ko yàlla jaarale kon ñu war a fonk alxuraan ngeen waaye loolu itam boo koy seet ndimbal liñ ci am nga xam ne ñoom ñëpp maase nañ ci mokkal ko dégg ko tënku ci loolu lu jafe-jafe la waaye ku mel ni Cheikh Ibrahim itam ñëw ci am ci kéemaanu mooy diir bi mu ko jàng ak ni mu ko mokkale ak ni mu yombe ci moom ak jekk ko ci fànn yëpp loolu yëpp ba tey day mel ni ci xaas jooja ak tawféex jooju sëriñ bi am ci alxuraan loola da cay daal di feeñaat ba tey kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm di santaane waat rek ni moom ak ay mbokkam ñu bañ leen a fàtte ci ay ñaan yàlla suñu borom dolli leen ay leer dolli leen ay maxaama ci barkeb alxuraan barkeb sëñ Tuubaa ci seen barkeb Baay ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di encourager site bi di ñaan nag mu dem ba fa wax site yëpp ci barkeb sëñ Tuubaa lu ngeen ci bëgg rek yàlla ngeen ci am lu kawe seen jort jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ay waa Darou Rahmane TV nag ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm di ñaanal sëriñ Ndaam Atta suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu sëriñ Ibrahima Mbacke gi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. سادات أموات تبكي